xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne Sanu Dione yëkkati woon na ko te daal di firndeel que ne kàddu yi nga xam ne premier ministre bi di Ousmane Sonko moom la yëkkati woon daal di wax que ne am na ak compte bancaire bu daal di toll ci 1000 milliards que ne compte bancaire boobee président Macky Sall moom moo ko daal di moom. si li ni mel kii di Pape Malick Ndour ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee kookee di Sanu Dione daal di yëkkati jëmale ko ci leaderam bii di président Macky Sall ne kàddu yooyee daraa ci warul te ne lu koy findeel moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko. ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yu rëyam yooyee ba Sénégal yépp daal di ko ciy mamb ne boobu ba léegi kenn déggatu ko mu daal di yëkkati ak kàddu daal di koy jëmale ci compte boo nga xam ne dafa daal toll ci 1000 milliards te mu daal di am ci réewu Sénégal. ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay raxasu ba set jëmale ko ci kàddu yom yooyee mu yëkkati woon ci réewu Sénégal. ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Ousmane Sonko akub stratégie la tëggoon rek ngir daal di fexe diviser ëttu politique bi opposition bi ginnaaw bañ daan amal élection législative yi ci réew mii di Sénégal. nee nag si li ni mel la kookee di Sanu Dione daal di daanu ci pièce bi ba mu yëkkati ay kàddu daal di jiiñ ki nga xam ne moom mooy leaderam di président Macky Sall que ne compte bancaire boobee toll ci 1000 milliards président Macky Sall moom moo ko daal di moom te ne kàddu yooyee dara xaajul bay dëppoog lu am ndax ne kenn mënu fee andi akub document bu ko mën a daal di justifier. ba tey ci cooloole lu mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne Sanu Dione daal dinañ koy jébbal plainte bi nga xam ne moom la ko président Macky Sall jébbaloon ba lundi bi ñu jëm dina dem ci kanam yoonu réewu Sénégal daal di layoo jëmale ko si lu mu wax que ne compte boobee toll ci 1000 milliards président Macky Sall di ancien président de la République moom moo ko daal di moom. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.